أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم bu ñu jógee ci julli boobu nag ñu ñëw ci li ñu tax a jóg te mooy zakatul fitri moom mooy azaka muuru koor mooy li nga xam ni jullit bi wooroon ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent léegi-léeg ñuy woor fanweeri fan loolu tamit ñu xam ni weeru l'islam moom du génn 29 ou 30 ci l'islam ñaari bis yooyu mooy bisu weeru koor ci l'islam 29 ak 30 muuru koor mooy li nga xam ni julli bi daf koy génnee jox ko ñi ko aajowoo ñi ko soxlawoo ñi l'islam wax nañ leen ko jox lan moo tax parce que dafay laabal ki wooroon dafay laabal bakkenam te dina mën a réparer lépp loo xam ni gaaroon na ko ci koor gi ci ay yàqu-yàqu ci ay mbóorent ci ay wax naka sudul noonu léegi-léeg nga doon def jeu de dame léegi-léeg nga doon def ay lido yoo xam ne doonte yàqul koor waaye dafay wàññi sa yoolu koor léegi-léeg nga doon wax lu sa yoon newul léegi-léeg nga doon dem fu sa yoon newul léegi-léeg nga ameel nit ak façon yooyu bu muuru koor gi ñëwee daf koy def jabr daf la koy daal di dindil kon loolu moom moo tax ñuy génne muuru koor nag yonent muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale ibnu umar moo ko wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na muuru koor yonent bi moo ko faratal ci bépp jullit mu nekk ci weeru koor gannaaw bi koor gi jeexee ñu génnee ko ci àndaar bu ñuy tuddee saa benn àndaar la nattukaay boo xam ni ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nit koo xam ni nekk na ko majeur koo xam ni 40 ans làq na ko ay loxoom tuutiwul ba mel ni man mu tibb ci li muy génnee moo xam dugub la moo xam ceeb la moo xam tàndarma la moo xam blé la maanaam kon kenn ku ne ca dëkk ba ngay dundee lu ëpp ca la waa dëkk ba di dundee moom la ñuy génnee nga jël tibb sa loxo sa ñaari loxo sotti nga tibbaat sotti nga tibbaat sotti nga tibbaat sotti loolu mooy ñeenti loxo loolu mooy benn bopp mooy saa muy ñeenti mudd nga xam ni jullit bu ne daf koy génnee moom nag daf koy génneel jabaram daf koy génneel ay doomam daf koy génneel yaayam daf koy génneel doomam bu dee dafa am ay surga yu nekk ci kër gi di ko liggéeyal da leen koy génneel kon képp koo xam ni dundam yow la war yow jullit bi wooroon ñooñu yaa leen di génneel seen muuru koor nii ma ko defee noonu nga koy defee moo xam dugub la moo xam ceeb la comme ñun moom la ñu ëpp lu ñuy dundee fii ci Sénégal yonent bi nag Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale beneen bi tamit nee na bu ñu wooree ba pare sunu koor dañ koy aj diggante asamaan ak suuf pour mu yëkkati ko àgg ci sunu boroom il faut ñu génnee muuru koor moo tax nag kon woor ba pare sa koor nekk diggante asamaan ak suuf yéegul ci problème mu 2000 francs wala 5000 wala 10 000 tax la nanguluñ la sa koor loolu nañ ci bàyyi xel donte am na ñu ni hadis bi ñi ngi sikki sàkk wér na wala wérul waaye wér nag wérul waaye comme yonent bi ibnu umar nettali na ci d'accord nañ ne hadis bi wér na kon même bu bii wérul nañ jàpp ni bële wér na kon muuru koor dañ ko war a génnee lan mooy philosophie bi ñu koy génnee bi ci njëkk mooy day fexe ba li ñuy tudde at takaaful wa taraaxum baynal muslimin solidarité lay jàngale yërëmante lay jàngale day fexe tamit ba dafay yaatal ci ñi nga xam ni ñoom ñoo ñàkk day dugal ci ñoom mbégére ak contentement ba du ñu yëg ni ndeketekat bëccëg bi metti na ci man moo tax ñu koy génnee pour di leen jàppale pour xamal ni kon l'islam diine jàppalante la diine solidarité la diine dimbalante la loolu bu ñu ko defee ñi ko soxla ñu jox leen ko du ñu yëg méttiwaay bis bi niki noonu tamit ci la ñuy jàngee ni nit ki su génnee muuru koor dina ko jegeñal boroomam ndax sunu boroom dafa sell dafa laab buggul lu dul lu sell buggul lu dul lu laab te moo tax nit ki su génnee muuru kooram yàlla daf koy taawu ci loxoom dencal ko ba ëllëg yowmal qiyam mu fay ko te fayu sunu boroom kenn xamul na mu toll niki noonu tamit philosophie bi day laabal nit ki
ci taq-taq yi nga xam ni defoon na ko, ndax yàlla moo ni innal hasanati yudhibna sayiat. yàlla nee na comme da ngeen nekk lu ñuy tuddee race de pécheur, ay defkatu bàkkaar ngeen, léeg-léeg ngeen juum, bu ngeen ma jéggaloo ma jéggal leen, waaye yu ñaaw yi ngeen di def lu mu bari bari dee leen jël fu ngeen defee bu ñaaw def benn bu baax wala ñaari baax mu effacé bu ñaaw bi pour mën a indi leneen lu rafet li. yonent sallallahu alayhi wasallam tamit nee na wa atbi'i sayyi'ata al hasana, yonent bi nee na foo defee lu ñaaw yëg ko rek jëlal lu baax nga daal di ko ci teg. léegi nag yan charte moo war ci ñu war a génnee muuru koor? bi ci njëkk mooy ki nga xam ni dafa wooroon. kon ki nga xam ni wóorul 30 jours wóorul 29 jours dafa sawar rek ni day génne muuru koor parce que du am fu mu tegu. mi ngi mel ni julli bi ma wax léegi, koo xam ni musul julli mu toog ni damay julli ñeenti rakka, comme yow musoo julli kay kon lan lay réparé ci say julli? kon dafa am ñoo xam ne dañuy sawar rek. kon bu ñu waxee julli bi, ki daan julli am lu mu juum mu am lu mu ko réparé. bu ñu waxee muuru koor, ki daan woor am lu mu ko yàqal mu réparé ko moo ko tax a jóg. kon faaw nga woor. bi ci des mooy nga nekk jullit, kon yéefar du génnee muuru koor. bi ci des mooy nga nekk gor, kon boo nekkee jaam wala nga nekk ci loxo buur amuloo loo génnee muuru koor wàcc na la. bi ci des tamit mooy kii génnee muuru koor balaa moo génne na am lu mu dundale njabootam ci feet bi. supposons tey la korité nga war a génnee muuru koor te sa kër amuñu lu ñu amee añee amuñu lu ñu reere, yow dañ naan la balaa ngaa laax lekk, balaa ngaa laax jaay laaxa lekk, li nga war a génnee muuru koor jox ko sa waa kër ñu dundee ko moo gën a nekk farata nga génnee sa muuru koor. am na nag ñu dem ba ni sax àgg nañ ci pour bëgg jox mbir mi solo, boo yaakaaree ni soo lebee di nga mën a fay nga leb joxe sa muuru koor, soo paree nga daal di fay. bi ci des tamit pour muuru koor war mooy da ngay fekkee benn xaaj ci koor gi ak benn xaaj ci kori bi. maanaam mooy jour bi nga xam ni moom moo mujj ci koor gi daf lay fekk yaa ngi doon dund avant jant bi so deewuloo. niki noonu tamit bis bu ñu wooree dafa fekk ni bu fekkee ni yow yaa ngi doon dund fekk na ni bis bi paaseegul te fekk deewuloo. kon loolu tamit ñu bàyyi ci xel. kon képp koo xam ni dafa am doom bi nga xamee ni fajar jot na, bi muuru koor di mat doomam juddu, même bu dee liir bu tooy xipp la dañ koy génneel muuru koor. waaye ki nga xam ni avant fajar jotagul mu yàlla moom ko mu wuyu ci boromam, kooku muuru koor kenn du ko génneel, dootu ko war. su ko defee kon loolu ñu bàyyi ci xel. kon waxoon nañu ni mu koy génne. léegi nag ban waxtu la ñuy génnee muuru koor? dafa am ñetti waxtu. waxtu wi gën bi war muuru koor dina waree ci biñ ne tey la bisu kori, bu fajar bi xaree, bu ñu jullee fajar julli suba ba ñuy julli ji feet bi, heure boobu mooy heure wujub bi nga xam ni mooy war nga génnee ko niñ la ko waxee ak ñu ngi ko war a génneel. bu fekkee ni nag beneen heure boo xam ni dagan na ñu génne ko mooy nga jiital ko, mooy bu ñu nee korite des na benn fan, korite des na ñaari fan, boo ko manee nga génnee ko pour jox ko ñi ko moom. xëy na pour ñi waroon laaj dootuñu mën a dem ci kër yi di laaj wala dootuñu sonal kenn, su boobaa nga daal di leen koy jox, loolu dina dagan. mu am beneen heure boo xam nag dañ ko sib, te mooy bu fekkee heure bi passé na, soit da nga ko fàtte woon ba joxewuloo ko, wala amuloo ko woon nga koy soog a am, wala amoon nga ko waaye ñi nga ko waroon jox gisoo leen, wala ñi nga xam ni ñoom nga yaakaar ni ñoom nga ko war a jox soxla wuñu ko, wala nga ko doon jëlee dëkk mu dem beneen dëkk parce que ña nekk ca beneen dëkk ba ñoo ko gën a soxla ñi ngi koy jox. su boobaa tamit même bu paasee donte sip nañ ko waaye dinañ ko daal di nangu. bi ci des tamit mooy ñu xam ni boroom xam-xam yi d'accord nañu ni ñi nga xam ni dañ doon génne ci lu ëpp lu ñuy dundee mën nañ ko convertir en espèce. su fekkee ni da nga nekk fii Sénégal ñu wax la lim bi ñaata la biñ ko arrondiree ci ñeenti loxo yooyu, am na ñu ni mi ngi toll ci 1 kilo 800, am na mi ngi toll ci 2 kilos, am na ñu ni 2 kilos ak lu teg. comme ñetti wax ñëw na ci, kon li gën a wóor soo génnee 2 kilos bopp bu nekk def nga li la war incha allah. boo defee lu ko ëpp tamit yàlla nee na ku coobarewu def yiw tamit, su boobaa la nga coobarewu mën naa la ko dubleel, mën naa la ko yokkal. kon daal ku def 2 kilos wàcc nga incha allahu taala nga génne ko ak képp koo xam ni dundam yow la war.
su dee tamit da nga koy convertir en espèce nga xool kilo lu muy jar nga génn comme 2 kilos la nga génnee 2 kilos ci espèce nga daal di koy génnee ci xaalis nga joxe ko. niki noonu tamit booy génnee ceeb bi comme ñetti façon ceeb am bii prix bi dafa wàcc lool bii prix bi dafa yéeg lool bii prix bi nekk ci digg bi su la neexee mën nga jël bi ci digg bi bu ko defee nga dem ummatan wasatan waaye su la yàlla mayee tamit nga mën a jënd bi gën a cher bi tamit pour sa yiw gën a baax tamit man nga ko def su la yàlla nattoo tamit ba bi gën a suufee nga mën a jënd tamit soo ko jëndee baax na ndax yàlla nee na fattaqullaha mastataatum yàlla xam nañu te moo ñu gën a xam li ne ci sunu biir xol yi. su ko defee kon loolu ñu bàyyi ci xel kon nag génne ko avant julli bi ndax yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na muuru koor bu fekkee ni génnee nañ ko avant julli dañ koy jàppee sarax dañ koy jàppee muuru koor bu ñu nangu azaka waaye bu ñu ko génnee nag après julli bi mën nañ ko jàppee sarax comme sarax yi su ko defee kon muuru koor dafay laabal aji woor ji niñ la ko waxee ci taq-taq yeeg ñaawteef yeeg yi mu def ak yu mu xam ak yu mu xamul beneen bi tamit dafay dimbali miskin bi jàppale ko oomal ko ba mu mën a gis boppam ci feet bi ba nga xam ni du yëg ni kat moom ndekee dafa daal di nekk ku ñàkk su ko defee loolu moom lañ doon bàyyi xel ñan lañ ko war a jox képp koo xam ni yow yaa ko war a dundal rek waruloo ko jox muuru koor am nañu yàlla tudd ci alquran te mooy li mu wax ni sarax dinañ ko jox fuqaraa yi miskin yi ñiy liggéey ci mbir mi ñi nga xam ni dañuy soog a dugg ci lislaam ak ñi nga xam ni dañ leen jàpp ñuy ay jaam ak ñi amee ay bor ba mënuñu fay ak ñi nekk ci yoonu yàlla di ci liggéey ak koo xam ni xëy na voyageur la même bu dee dafa oomal ci dëkk mais mu ñëw ci dëkk boo xam ni dafa am problème ñii la ñu war a jox azaka ñii nga war a jox azaka tamit mën na leen jox muuru koor waaye nag dañ ci settee ñaar ñi ñu war a njëkk a jox muuru koor mooy fuqaraa yi ak masakin yi ñan ñooy fuqaraa yi mooy ki nga xam ni bi mu xëyee suba ba ngoon amul lu mu dépensé kooku faqiir la miskin nag mooy koo xam ni xëy na am na lu mu ndékkee waaye amagul lu mu añee amagul lu mu reeree kon ci ngay déggee ni Sénégal ñun ñëpp ay fuqaraa lañ ñun ñëpp ay masakin lañ ndax ku am loo añee amuloo loo reere ku am loo reere amuloo loo ndékkee donte nag am nañu yàlla bàyyiwul su ko defee nag kon loolu ñu bàyyi ci xel ni ñoom lañ ko war a jox bi ci des rek fi ñu koy tënkee mooy ni ñu la waxee ni jëkkër mënul jox jabaram muuru koor mais le contraire mën na nekk jabar bi yàlla may teraanga te jëkkëram amul ba mel ni man wala keneen jabaram su amee mu nekk koo xam ni riche na su boobaa moom bu génnee muuru kooram mën na ko jox jëkkëram mu lew ko incha allahu taala te dina dagan mbokk yi kon fi ñuy tëjee émission bi rek mooy ñi nga xam ni waruñu leen jox muuru koor bi ci njëkk mooy ku oomal ki nga xam ni dafa am lu ko yàlla may ci teraanga ci quartier bi kenn du ko jox muuru koor niki noonu tamit ku am kàttan war a mën a liggéey dara mettiwu ko mu toog di yëkkati loxoom di yalwaan kenn du ko jox muuru koor l'islam danaan ko demal nga liggéey bi ci des mooy képp koo xam ni bokk nga ci deretu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn du leen jox muuru koor ak ñi nga xam ni ñoom seeni njaboot lañ kenn du leen jox muuru koor bi ci des mooy ñaari wayjur ak lu ñu kawe kawe li nga ciy dégg mooy maam ak maamaat lu ñu kawe kawe kenn du leen jox muuru koor bi ci des mooy doom ak lu mu suufe suufe mooy kon doom ak sëtaat lu mu suufe suufe kenn du ko jox muuru koor yéefar kenn du ko jox muuru koor ki nga xam ni tamit jaam la kenn du ko jox muuru koor ndax dafa nekk ci loxo jàmbur jëkkër kenn du ko jox muuru koor jabar kenn du ko jox muuru koor sauf li ñu la wax ci diggante jabar ak jëkkër bu dee jabar ji moo am te jëkkër ji amul mën na ko jox niki noonu tamit ki nga xam ni yow yaa ko war a dundal wóoruloo ko jox tamit muuru koor xam naa foofu moom la ñuy tëjee leçon bi histoire benn séeréer comme man tukulóor la séeréer bi duggoon ci l'islam bi mu duggee ci l'islam weeru koor woor na ndeysaan ba koor gi jeex yàlla may ko mu njaboot ñu ni ko da ngay génne muuru koor wax ko charte yi mu xool ni li muy génne daal dina xaw a doy waar
mu wax doom ji da ngay sol yére bu ñuul dem làqatu fële ci lëndëm bi soo ñëwee gis benn paa buy am lu muy joxe rek nga tàllal sa loxo nga jël ko kon xam nga ni loolu wax dëgg yàlla nekkul joxe kon moom loolu lañ doon bañ nga jox ko sa doom wala sa jabar mu duggaat ci kër gi moo tax kon dañ koy génnee kon nag ñoo ngi baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq di ñaanal ñëpp feetu jàmm yal na yàlla tàppe xol yi lii nga xam ni moom la ñuy séentu muy ay yiw ak ay teraanga yàlla bum ñu ëmp feebar bi ñuy wax wala pandémie bi ñu nekk yàlla mi nga xam ni mooy setal yàlla na ko setal ba mu jeex tàkk ñi am ñu ngi leen di ñaan bu ñu fàttee ñi amul ñi xam ñi ngi leen di ñaan bu ñu fàttee ñi xamul ñi nga xam ni tamit yàlla may na leen ñaar yépp ñu góorgóorlu ñu jàppale ñi ñu war a jàppale ñu balante ak ci korite gi li ñu wax tamit xëy na feet bi ren ni muy demee ñu bàyyi ci xel rek kenn ku nekk def li dal sa xel rek ñu bàyyante xel balante ak baal na ñëpp ak di jéggulu jombul ni wax nañu lu xaw a déranger kenn wala loo xam ni nit gisee na ko neneen wala ñu juum ci benn masala wala ñu yàq benn aaya alquran wala ñu yàq waxu yonent bi loolu yëpp ñu ngi leen koy jéggalu di leen wax ni kullu aamin wa antum bi xayrin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم